jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar. ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy commencé la nga xam ne moo di campagne bi ngir rek jëm ci élection yi nga xam ne jamono ji nag moom la ñu dëgmal le 24 mars 2024 jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di ay candidat ci yooyu la élection jamono ji nag ku nekk rek yaa ngay amal la nga xam ne rek moo di sa campagne waaye nag jamono ji mbooloo mu takku la ñu nemmeeku ñu jëm ci ka nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Faye ñuy wax ne rek Diomaye mooy Sonko waaye itam Sonko mooy Diomaye niki démb rek fa nga xam ne moo di ca diwaanu Ndakaaru foo sànni mu toj ñi nga xam ne rek ñoo di candidat yi ku nekk rek di amal la nga xam ne moo di sa campagne waaye itam fa nga xam ne rek moo di ca terrain ak pes ni ki démb fees dell ak mbooloo la daal di def ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi góor ak jigéen mag ak ndaw daan nañuy génn fësal la nga xam ne rek moo di seen mbégteek seen yaakaar ji nga xam ne jamono ji nag dañ ko am ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne jamono ji nag daan na jiital ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ñuy wax ne ki nga xam ne rek moo di Bassirou mooy Sonko waaye itam Sonko mooy Bassirou mu nekk itam loo xam ne jamono ji nag Sénégal yu bëri ñu ngi koy daal di calan su ku nekk rek ak sa façon ba nga xam ne jamono ji nag yaa ngi koy def ngir rek fësal la nga xam ne rek moo di kàddu googee ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi daan nañuy bég lool jamono ji jëm ci candidat bi nga xam ne jamono ji nag moom la ñu yaakaar ngir rek mu jiite li nga xam ne moo di réew mi di Sénégal waaye itam niki démb rek ñu nemmeeku ay candidat yoo xam ne ñu ngi leen di sànni ay xeer ku ci mel ne ka nga xam ne rek moo di Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom niki démb ki nga xam ne rek moo di Amadou Ba ginnaaw convoi bi nga xam ne rek daf koo def nag romb ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ñu koy daal di yuuxaloo ku nekk rek di ko daal di yuuxaloo waaye itam ñu gis ne nag convoi bi nga xam ne daf ko defoon nekk na convoi boo xam ne daan nay wéet lool gisuñu kenn koo xam ne rek daan nay topp ca boobile ay convoi moom Amadou Ba mi nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moo di président Sall daf koo jiital ngir rek mu nekk li nga xam ne rek moo di candidat Benno Bokk Yaakaar waaye itam ki nga xam ne rek moo di Anta Babacar Ngom ni ki démb rek fa nga xam ne moo di ca diwaanu Mbàkke ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef Touba ginnaaw ba nga xam ne daan nañuy romante nag ñuy yuuxuloo seen diggante ñii naan Diomaye moo fi ne ñii naan Anta Babacar Ngom moo fi ne ku nekk rek di ñoddi di jëmale sa boor